seen code quoi parce que moom rek laa gis mu comprendre ba lion yi ñëwee jóge aéroport di dem palais xale yi bañ leen toppee Macky Sall rek laa gis mu comprendre message li ma lay wax nan la xale yi nekk ci biti parce que ba ko journaliste njëkk laaj li mu njëkk wax mooy il faut que ñu xool nan la ñuy def ba jàppale xale yi parce que xool xale yi nuñ toll muy ay xale yi ndaw nga xam ne réew mi xale yi 75% amaguñu 35 ans. Ça veut dire que boo amee réew mi mel noonu lépp looy def war nga xam ban njeexte lay am ci liggéey bi ci xëy bi ci xëy ndaw ñi. Stratégie bi nag mooy xam nga Abdoulaye Wade nit ñi ñëpp ah ku ci nekk da nga am lu Abdoulaye Wade lu mu bàyyi ci yow lu ñu mën a wax Abdoulaye Wade dafa am génération yoo Abdoulaye Wade ñu ko génération yu ko traversé yëpp dafa dañoo y a quelque chose bu ñu am ci Abdoulaye Wade dafa am cofeet bu mu am ci diggante xale yi ak Abdoulaye Wade naturellement. Parce que stade bi ñoom stade du Sénégal lañ ko tuddee parce que boo xoolee moo nekk ci parce que boo demee bay tabax say stade bu la neexee yow Pape Ngañ boo bëggoon mu tuddee benn bërëb ba nga koy def nga sumb ko di nga ma bind sax nëbb ko stade du Sénégal lañ bind comme stade de France ah parce que je pense que esprit boobu sax la ñu amoon. Mais bonheur bi ñu nekk nii président Macky Sall jóge ci élection tamit mu xaw a métti ci moom ndaxte donte nee na moo gagné mais ni mu jubilé ci Lyon yi jubilé wu ko ci victoire politique ndax victoire politique wane ay imam ne moo gagné mais victoire bi moom dafa tëpp donc xam na lan mooy plaisir gagné. Tout à fait ça veut dire que donc xam na ndaw ñi xëy na xaw nañ ko sonal tuuti donc il est dafa nekk benn opération de charme. Abdoulaye Wade am na lu mu lay indil Paul Kagame am na lu mu lay indil parce que xëy na Paul Kagame ndawu Afrique dañ ko jàppee comme guerrier.